li ci biir tool mooy seen jataayu xam-xam bi fekk baykat bi ba ci biir toolam di waxtaanee ay ndamam ak ay jafe-jafeem ñoo ngi ciy ànd ak sunu sponsor bii di Astol di indi engrais ndox yeeg poudre yi nga xam ne dañ leen di jaarale ci xob yi ak engrais araw yi jaar ci reen bi xarit jëndal ci produit Astol yi soo bëggee dooleel Mas Agri ngir muy mën a dem ci tool yi tourné yeneen vidéo su naan Touba gerte tamit bokk na ci liggéeyum seer yi surtout kaani lan moo la jotalee kaani waaw kaani moom comme lu ma la wax daanaka si kii ba njëkk ba laa ko tàmbali woon mooy y a pas eu de réussite bon ma continuer nekk ci gis ni saa yoo ko bayee it yow xam nga li sa jafe-jafe ci laa jóg nag bi ma weccee sama tool ba fee ma jël lenn li ma am investir si serre waaw def ko première année vraiment kaani gi tàmbali rafet tombeeg ñu boole ma jëriñ jooju ma lay wax Matar Fall ma dem jënd fan ndem si yàlla balde yal na ko yàlla yërëm moom la pépinière loon waaw ma def fi Loleza ak Langaay waaw def si yeneen variété tamit lu demee ni Bigson ak tuuti Bombardier plus waaw léegi nag bu ñu demee ba yëfi tàmbali meññi daanaka benn récolte laa am serre bi maase daanu bu mu daanoo tamit tombeeg nawet ñu vraiment ñu dindi toile bi ci kaw waaw jël la fa des a kas néew rek defaraat seer yi continuer waaye boobaa léegi nag moom bàyyiwuñ kaani ndax daal ñu ngi ciy gis suñu bopp. gis nañ tamit ni kaani Loleza boobu li nga ci bay bari na macha allah mais dafa am loo xam ne man dama ma jaaxal ci yeneen ñi ma gis yëpp yow sa kaani dina romb 1 mètre jàpp 2 mètres tax ci taxawaay loolu nu mu demee waaw loolu la mooy yëf yi comme lu ma wax maanaam du saa su nekk da ngay respecté maanaam consigne ñi nga xam ne ni fertilisation standard yi den koy joxe am nit mën na la jox fertilisation fekk yow fertilisation boobu boo ko respecté si joor mu jox la lu bëri fekk nga def ko ci ban fertilisation bu ëpp yenn saa ñu jox la fertilisation ban nga def ko ci ban mu réussi nga def ko ci joor mu manqué parce que booy xool suuf ban yi ñaare day riche donc ak ñun suñu éléments yi ñu ciy def ak yu demee noonu man bu ma paree loolu rek man damay jouer d'abord ci végétation waaw fii laay njëkk a jouer ba première bu weer yi moom du ma bëgg dara kii su ma teelee gis doom sax du ma neex donc damay pousse ko ba ci 4e mois ma doon di commencer récolter day fekk yow jox nga gàncax gi végétation bu baax waaye jox ko système racinaire bu baax waaw ba nga xam ni day résistant aux maladies ba pare doon porteur waaw nga doog koy dugalal nag engrais potassé yi maximum daa nga koy ñamal nag tuuti nga doog koy dugal engrais potassé yi oligo éléments yi ak éléments mineurs yi loo xam kon ci kaani Loleza Afadia Mawindi nga xam ni ay kaani hybride la xew nañ ci jamono loo xam ci kaani yooyu moom def naa kaani yu bëri nag waaye ne daal gisaguma si kaani gu ko ëpp gum doole jamono ji waaw kaani yu leen ëpp rendement moom tegaguma ko bët ndax def naa kaani yu bëri vraiment pour bañ a tudd yeneen kaani yi ñu ki mais def naa ay kaani serre bii nii maanaam sama 2e année ba sama benn xaytu baana nee na ma defal benn kaani ma def kaani boobu jël si 2 variétés même kaani gi benn bi ma jël ko fi def si serre bu nekk loola waaw waaye dem naa ba kaani gi dafa jékki rafet végétation bi tout parce man xam naa maa ngi topp procédure bi mais juram jeex donc lu demee ni serre 7000 mètres carrés boo demee bu doo soo si mën a génne sax 2 sacs 3 sacs maanaam 75 kilos par récolte waaw si laa bàyyi kaani yooyu si biir serre di jël nag kaani hybride yi waaw te kaani hybride yooyu noonu surtout xeetu avenir yooyu yëpp moom wax dëgg yu riche van yi moom vraiment gisaguma seen morom ma gisaguma ko gannaaw waxtaan woowu Agro-Sud ak waa Rixvan am na loo leen seqoon ay cycle de formation yoo xam ne invité woon nañ la ci lu ba ginnaaw gi sax nga def benn genre champ démonstration 500 mètres carrés woo ci ñoo xam ni ay xale lan yuy bay ak ñi nga xam ni ñoom nga dendal ay tool lan gënu ci mën a wax ci expérience boobu waaw loolu moom dañuy sant bu baax a baax sant tamit comme noonu Matar Fall ndax vraiment doon na koo xam ne nii tamit
ku nite la waaw parce que dañuy seq lu ne waaw nit ñi moom ñi ngi seqalante waaw donc si cadre liggéey dañuy bàyyi yenn saay liggéey bi waaw dugg si cadre un peu plus humanitaire waaw nga xam ne da ngeen di seq yenn saay da ngay am jafe-jafe maanaam sa njëgu pépinière doo ko am ak yooyu bon ñu jox la nga liggéey ainsi de suite waaw mais si cadre boobu nag bu ñu dugalee ñun si formation ba te yaakaar naa li ko ëmb doon Orti Sénégal waaw maanaam ñu dem defi formation ñëw woo ñëpp defal leen formation woo ñu bëri bokk defal leen formation waaw am na ñu bëri nag ñoo xam ne maanaam jëlee nan ca ay xam-xam yoo xam ne xam nañ ni loola moo ñu ko yokkal waaw si cadre boobu wax dëgg ñu taamuñu vraiment. yan seen formation boobu lan nga ci jàpp ni amoon na ci njëriñ. waaw bëri na ba si voilà li si njëkk mooy conduite culturelle yi maanaam xeetu kaan yi yooyu nees koy bay xeetu feebar yi nga xam ne ñooy attaqué kaan yi xeetu gàncax bu ne maanaam nuñ koy doxalee lu demee ni concombre tey jii ñu ne la boo bëggee mu gudd fan lii nga siy def tamaate nii kaani lii nga siy def boo bëggee mu gudd fan boo bëggee am production lu demee ni feebar yee leen ëmb ñu ne boo bëggee prévenir feebar yooyu nii la boo bañee boo bëggee faj feebar yi su fekkee prévention bi ñëwul ba nga bàyyi ba feebar bi ñëw nii lan ngay fajee ñu defal la wëlbati ko ñi nga xam ne ñooy analyser lu demee suñu ndox yeeg suñu suuf yi waaw tamit wan ñu nan la ñuy xoolee conductivité électrique ak pH suuf yi ñu jàngal la ko waaw mu leer na yow outil matériel yi ñëw teg rek nekkal si sa bopp mooy des waaw vraiment lu bëri daal jàngal nañu ko moom si biir formation yi ba booy xool ba démb rek waaw ñu ngi doon liggéey si engrais yu demee noonu mais defalaat nañ ñu si cours waaw boo xam ni tey jii da nga xam ni yow la nga doon am na si loo moom da nga ko jàppoon ni xam-xam dëgg la mais am na loo da nga ko doon tâtonner te lépp wëlbatikuwaat leer sa bopp waaw. gannaaw loolu tamit am na beneen programme boo xam ne Touba Guerre bokkoon na ci. nga xam ne ministère de l'agriculture moo jëloon ay xale yu ay ndaw. ànd ak ñoom ci nawet bi. ñu ñëw bay si ñu bari suivre leen ci réseaux sociaux yi lan nga ñu mën a leeral ci loolu. waaw loolu damay nuyu ak a sant waa ministère de la jeunesse. waa nuyu ak sant boobu dama koy teg si loxo ñaari jëmm kenn ki mu ngi tudd Mati Diop vraiment di xale bu jàmbaare ak ku ñuy wax Augustin Seck wax dëgg ñoom ma ko njëkk a wax bañ ma ko waxee mais waa comme da ngeen di wëri tool da ngeen di wër rek su ko defee su fekkee bokk naa ci programme boobu ñu xam sama bokk li kii bi ñu wëree nag wër tool yu bëri ay Agri-Sine goog ngay wax ci la bokk ak yeneen waaw si lan ma woo daal ne ma yow juróomi tool yi ñu choisir si biir région de Thiès ci nga bokk dañ leen waa baax na si biir noonu nag ministre de l'agriculture vraiment ak ñamu seqal tamit kenn ku si nekk jàpp si ministère bi di ko jaare si loxo comme sëñ Cheikh Ndiaye may wax vraiment élèves yi ñëw ñëwee tamit mboq lañ ñu def la woon bon man nag ak ñebe man ma associé si woon yeneen naajo ba pare comme mboq rek lañ wax te xale yi ñëw nañ ba pare te am na yeneen variété yi fi ne ak yeneen xeetu liggéey ma far koo yaatal wan leen si mboq nu ñu koy bay ak yëpp wala ko dugg ak ñoom si wàllu soble nu ñu koy bay ak nu ñu koy pépinière booy xool soble bu njëkk bee ñoom ñoo ko pépinière bële bu njëkk be wan leen si kaani nuñ koy bayee nuñ koy lépp daal waaw ñu waxtaan si lu yaatu ba am na si xale yoo xam ne wax dëgg mujj nañ si sant daal waaw man it sant naa si bu baax. ginnaaw gi xale yi yaa ngi am contact ak ñoom noo leen taxawoo boobu ba léegi. waaw léegi ñoom bu loola jàllee projet Orti Sénégal bi nga xam ne jox ñu ko waa collectif boobu ñu waaye Rijwan nag ñoom Agri-Sine ak ñëpp dañu ko joxee dama leen ko yëkkate mayaat leen ko waaw ne leen projet bi seen projet la léegi nag ñoom ñu topp projet boobu en même temps ma daggaloon leen benn place ci serre bi ne mën ngeen si pépinière yi jaay loolu ñu ko doon def doon leen lijjantil aussi ANIDA bu Nguéniène benn surface bu ñu mën a exploiter
ñu amoon si yaakaar nag parce que bi ministre bi ñëwee dañ ko junj mu ne directeur de l'agriculture acca dox leen si loolu ñu am ci yaakaar nag waaw ba ñu bindee loolu nag vraiment ñu rejeté ko fekk saison bi rëcc na waaw mais leen baax na léegi nag déwén incha allah su fekkee ne yàlla dogal na ñu mën a teel a jot foofu baax na suñu mën a teel a jot foofu ñu xool si tool yi environnement wala sama biir parcelle boo xam ne naa leen fu mën a daggal ñenn ñi nga xam ni jot ñoo jàpp si dara ñu ñëw yëngu si. loolu am na solo. am na solo loolu. wante tamit ku ni Cheikh Thiam Touba Guerlé ni compte TikTok boo xam ni baykat yi miin nañ ko loolu bëgg nañ ko loolu am tamit benn jataay boo xam ne di nga ko faral di am ajjuma ci guddi maanaam ci 20h jotee 8h ci guddi ci jotee loolu mën wax ci compte boobu ak lu ko sabab. waaw man moom je suis un peu réseaux sociaux man moom dafa bokk ci sama nattu waaye nag lu ma see bokk tamit dama si véhiculer ñaar benn mooy si li ma nekk muy liggéeyal sëñ bi naa si jéem a véhiculer maximum lu ma mën ba ca des mooy wàllu mbay mi ak comme tamit moom laa xam parce que yeneen fànn yi sax daanaa ko dugal muy wàllu sama beneen côté professionnel muy wàllu quincaillerie gi demee noonu waaw mais depuis daal ma kii si mbay mi dama mujj gën see concentré wu waaw ñu tàmbalee ko si Facebook ba waaw jékki si WhatsApp yi ma bokk yenn groupe WhatsApp yu béykat parce que man groupe yu bëri may bokk si dul ay affaire daayira yi demee noonu daanaka loola lay doon wàllum mbay waaw ñuy dem ba TikTok génn wax dëgg mu gën a praticable waaw ma ñëw di si waxtaan wàllu mbay di gis ni am na sam benn vidéo boo xam ni dama si wane wàllu nu ñuy jëmbatee kaaneeg yooyu waaye yëf yi xaw a viral tuuti nit ñi kii dama si encouragé ma ne pourquoi pas ñu xaw a innové waat tuuti comme nit ñi mbay ñor na leen ñu gën a waxtaan si mbay waaw si ay nit woo la si suuf ne la wax dëgg ñu ngi koy suivre waaw donte doo ñu gis si kii bi ñu ngi koy suivre te mu ngi ñuy amal njëriñ waaw te ma jàpp ni doomu aadama moom soo mu amalul nit ñi njëriñ waaw moom jarul ngay sax dund ma ne kon loolu nañ ko wéyal si biir loolu nag man saa su nekk sa expérience laay waxee waaw technicien yaa ngi fi ñoo xam ne mbir mi dañ ko jàng ba mokkal ko ba xam waaw man moom lu ma dund rek laa mën a wax jël si tuuti technique gu gars yi nga xam ne ni xam na ma siy doxal boo demee ba xam ne mel na man nag mënuma tontu lépp te xawma lépp waaw ma xool thème bu ma jàpp ni baax na rek ma xool ki nga xam ne nii moo ci gën a am xam-xam waaw moo ci gën a am expérience ma invité ko moo defee nit ñi waxtaan si thème bi ñu posante question kenn ku nekk am tuuti loo yóbbaale kon daal rendez-vous bi moom siiw na. waaw mel na dëgg lañ naan kii parce que comme moom sama genre gi moom maa bokk si ñuy feeñ ñi si bëri moom ñu demee ni sëñ Mouhamed ak ñooñu dañuy làq ak yooyu waaw daanaka même suñu journée porte ouverte bi da ngay ñëw nit dajeeg yow ne la waaw wax ndeysaan nga xam ni maa ngi lay suivre gën ma motiver daal waaw xam ni tamit bon nit ki comme li ma wax rek nit ki moom da ngay amal nit ñi njëriñ rek parce que ñu ngi jubli si weeru koor tey ji suñu borom xamal ñu xaw ma yenn saa saa yéen jàng yi na xam ne boo wooree ba heure dog jot nga jël tàndarma dogal nit waaw moom am nga si yoolu kooram yaa ngi dégg te wàññiwul si kooram dara kon donc mbéyit loolu la maanaam li ngay partagé du wàññi yow si sa xam-xam dara au contraire mën ngaa partagé yenn saa nit revenir ma rectifier ma si mbir boo xam ne day doon dëgg ma dox ca am résultat waaw si laa xamee sama gars yëpp vraiment di sant waa gars yëpp OB la solution sama gars yi ñoom innove tout le monde yow mi mu ñu kii ñoom xari baara roi bi suñ leen di lim duñ jeex am na si koo xam ne tey gis nga ñëwoon na si suñu formation bi sax muy Khadija vraiment jóge Dakar pour loolu rek donc yëpp daal dëgg da ngay amaat beneen famille boo xam ne moom macha allah. jërëjëf sëñ Cheikh lu neex du doy xam naa gars ñi bëggoon nañ ko mais léegi dina gën a ñëw Joal incha allah. waaw ñu gën a yaatal ak gën a dugg ci tool yi. jërëjëf. sama maam ma waxoon gis naa sama maam